vidéo Ahmed Cissé ak soxna soosu nga xam ne dafa génnoon ci diine l'islam dama gis ñu bari naan mise en scène la bi ci jiitu mooy man ak Ahmed Cissé moom defuñu neen def naa ñaar ba ñett ci ay vidéo yoo xam ne ku dellu ci scène bi wala ci page bi wala ci compte bi di nga fekk foofu vidéo yi ma koy radd ñàkk ànd ak moom ci yenn wax yi nga xam ne daan na ko wax waaye cette fois ci li dox diggante mag ndaw si lu mat a salier la te it lu mat a yaatal la lu tax ma wax loolu mooy mais bu dee mise en scène la mat naa salier mat naa yaatal ndax imaginer koo xam ne dafa am déggin bu ñaaw ci diine loolu tax mu ne dafa génn diine wala dafa bàyyi diine ci muy waxtaan ak yow ngeen def benn échange nga koy indil ay adilla di waxtaan ak moom di tontu ay question ak ay lënt yi nga xam ne mu ngi woon ci bopp bi nga koy tontu benn par benn ba waxuma la moom ndaw si waaye ñi nga xam ne ñooy partager vidéo yi sax dafa mel ni tontu yi da leen a convaincre tontu yi doy na leen loolu mais bu dee mise en scène la lu mat a yaatal la te lu mat a partager la ndax benn bari na ñoo xam ne ñu ngi demaale xeetu lënt yi mel noonu nga xam ne ndaw si moom la yor te pourtant ñàkk am ku leen ko leeralal moo tax ñu génn ci diine ji dem nekk ay kimit wala nekk ci yeneen diine loolu day faral di am na benn ndaw su ma doon waxtaanal su nekk Europe mu ne moom ay doomam dañoo jàngi wàcc benn bés rek ñu ne ko ñun de tey ki ñu doon jàngal def nii ne si ñun lay dépendre pour ñu nekk ay góor wala ñu nekk ay jigéen imaginer xale bu jigéen boo xam ne xale bu góor boo xam ne dafa dem jàngi wàcc ñëw naan ki may jàngal nee na ci man lay dépendre sama choix même man lay neex ma nekk góor wala ma nekk jigéen kooku am na lent yi ñu commencé dugal ci boppam léegi nag xeetu lent yi mel noonu dafa bëri bitim réew bëri ci nit ñi nga xam ne xëy na seen xam-xam wala boog ñu leen war a mën a waxtaanal ci diine ba indiwaat leen gisuñu leen léegi nag bu defee benn mise en scène wala boog bu waxtaanee ak kenn ku jigéen ci laay fam ba convaincre sax ñi nga xam ne déglu nañ waxtaan wi loolu mat naa yaatal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bokkoon ci li mu waxoon imaam aliin te Sahl ibnu Saad nettali ko dafa waxoon imaam aliin li an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min humuri niam yàlla jaaree ci yow gindi benn jaamam benn moo gën aduna ak li ci biiram bépp koomu aduna léegi nag kenn koo xam ne am na ay lënt nga fexe ba dindil ko lënt yi wax dëgg yàlla war nañ ko mën a yaatal war nañ ko mën a salier gis naa nag ñeneen ñoo xam ne sax dañu am beneen position bokkut ak ñi naan bid'a yi la comme bid'a yi kenn warul partager vidéo am nangam sangam yooyu moom tey waxtaane bid'a tax ñoo jóg waaye jëmmi l'islam ji ñu wane ci jëf ji ak jëmmi convaincre nit ki ba mu ba ay lënt yi baree bari yi nekkoon ci moom ba nga dindi ko ba tax mu delluwaat ci diine l'islam loolu ma ne mais bu dee mise en scène la mat naa yaatal mat naa salier man lii mooy sama position ci wax ji wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu